abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba fukki fan ak juróom benn ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. xadiisu bis bi jëlef na ci Amr ibn Aas, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne: yéen nit ñi, seen yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëddu àdduna ci nit ñi, yéen nag mujj ngeen a gën a bëgg àdduna ci nit ñi. xadis bi Ahmad nettali na ko. an Amr ibn Aas radiyallahu anhu qaal: ayuha nnaasu, kaana nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam ashada annaasi fi dunya wa asbaxtum argaba annaasi fiiha. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h21, benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis 18h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. gee 20h04, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar. di so 18h49, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen. amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.